Khelcom audiovisuel. Khelcom. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyoo fii ci jataay bi tey ziar tey baalu àq bu baax a baax li waral jataay bi dañ fee toog ak sunu jëwriñ sunu kilifa muy Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Mouhamadul Mourtada mu am liggéey bu mag rek boo xamee ne da koy def jëmale ko ci alquran muy liggéeyu alquran di am yéene lool jàpp ci téere bi yàlla bi dimbali ñi nga xamee ne ñooy jàngkati alquran yi ak borom daara yi ngir maanaam ñu mën a sax ci liggéey boobu bu baax a baax loolu nag moo taxoon mu toog yi jataay bii ngir bëgg a leeral lenn ci mbokki taalibe yi lan mooy yittey liggéeyam bi nga xam ne moom la jëmale ci daara yi bu ko defee muy wax ne mbokki taalibe yépp ñu jàpp ci liggéey bu baax te xam ne liggéey bi Sëñ Tuubaa rek la koy liggéeyal ndax Sëñ Tuubaa moo séddoo woon alxuraan gannaaw séddoo gi mu séddoo alxuraan nag mu gis ne moom li nga xamee ne moom moo ci ab taxawaayam mooy mu soññee ci waxtaan ceeg mbooloo bi xamal leen ne liggéey bi Sëñ Tuubaa rek la koy defal di ci sàkku ngërëmal Sëñ Tuubaa kenn wérantewul nag Sëñ Tuubaa ni nga xamee ne noonu la demee woon ak alxuraan ndax boolem xasidaam yu mag yi boo ko seetee bu ko li mu ngi tagg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam maanaam di ko ca kañ ñaare doo génn mu ko xasida ga te gisoo ca maanaam mu cay tagg alxuraanul karim kon muy wax ne saa su ne di xam le ne maanaam alxuraan moomu mooy ab dëkkaaleem mooy xaritam te mooy doctoram te it dañuy ñuy faral muy dégg ci lenn ci bayit yooyu mu ciy wax ne naan ko kitaabu ko diini wa huwa qilli wa munisi hadaani bihi lhaadi wa nafsi bihi sakka kon nag te lu gën a rëy alquran it amul ndax alquran kalaamullahi la te kalaamullahi googu nag ci la Sëñ Tuubaa taxawoon ba lépp lim bëggoon a liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci diine lislaam ji nga xamee ne diine ji li ci gën a rëy mooy alquran jooju nga xamee ne moom la yàlla sama borom wàcce ci sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ngir la njëkk a wàcc ca loola ba mu naan ko iqra bismi rabbika alladi xalaqa al insana min alaq iqra wa rabbuka al akram allazi allama bil qalami allama al insanu ma lam yaxlam muy loo xamee ne nag bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi bàyyi ko def ne danaa leen bàyyee ñaar su ngeen ci toppee du ngeen réer mooy danaa leen bàyyee kitaabullahi wa sunnati rasuli wa sunnati Sëñ Tuubaa moom it kenn wérantewul ne alquran jooju ak sunna soosu da koo dundal da koo yeesalaat ndax da ngay dégg mu ni lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhu alqara wa inni ahmadu daan wax ne nasafatuhu kulli min allahi taharat wa sunnatuhu inshaa rabbi ubayinu kon nag sunu àndeeg sëriñ bi mu dina soññi ci loolu ngir maanaam bëgg a taxawal loo xamee ne li yitteem dëgg mooy dimbali mbooleem ñi nga xamee ne dañoo nekk ci di yëngu ci alquran moo xam dañoo yar ay barab ñaare te bëgg fa ay lu mel ne ay mbaar yoo doo ngay jànge ak yoo xamee ne danañ koy yittewoo ci biir daara yi ngir loolu li ko waral rek mooy sàmm alquran ji nga xamee ne mooy lépp jullit ndax mooy wax ju jóge ci sunu borom subhanahu wa taala jaar ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa ñëw ci liggéey bu yéeme ci alquran jooju kon nag moom mii su wëlbati koo taxaw ci taxawaay boobu ngir fas yéene dundal li nga xamee ne ndonal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la woon ndonal Sëriñ Tuubaa xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la woon kon du nu def rek lu dul doon ko ubbil ci loola bu ko defee nu bàyyi ko nag ak kaddu gi bu ko defee moom mu leeral gën koo leeral noo ngi tuub bu baax ci kaddu yi tey jéggulu ci wax ji lu ci dëng yi ñu xam ne sunu ci noonu la sunu mata bi ak ñàkk a xam rek waaye bëggoon ni ñun ko bëggoon a waxee sax bir na ni mënuñu ko kon nag noo ngi tuub tey jéggulu bu baax tey jéggulu mbokki taalibe bi yépp ci kaddu yi lenn ak rëcc lu ci am rek ngeen jéggal na ko bu baax a baax salaamaaleykum wa rahmatullah bismillah baax dinaa nuyu leen sant suñu borom alhamdulilah alamin julli ci ant bi tam sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina Muhammad
nag ayut ñu leeral ko bokk jullit ñëpp loolu moom doon mooy yëngatu bi ñuy yëngatu di ko jàppale téereb sunu borom bi ci yoon bi nga xam ne moom mooy yoonu Sëriñ Tuubaa maanaam yoonu jàppale nu Sëriñ Tuubaa ayut itam ma wax leen cosaan bi fi ma ko tàmbalee ba tey lii de bi ma koy tàmbali maa ngi ko tàmbalee ci Amérique dëkk bu ñuy wax Miami dama fa dem fekk fa daayira bu ndaw boo xam ne ñëpp xam naa leen daanaka lim bu ndaw ma laaj leen lan la seen daayira bi tëddee ñu wax ma ko leen nag ñu ngeen ciy jox ay cër gënu ñu maa yey ci yéen bon na dama leen di ñaan nañu fi defal kees bu waaye man ko jàppale alxuraan jàppale seen daara yi ñu daal di koy ñu nangul ma loolu fa saasa dañ fi jëkk dajale itam ku ñu wax bàcc bi moom laa ko jox lu bare ay mbokk mi ci réew mi ñu nekk ma ne leen ndax moom gannaaw moom dafa jaayante këram def ko muy daara utub sëñ daara di toggal dong yi di fay sëñ daara ma bon na moom moo gën a yee ci li may dajale ñu jël ko jox ñu teg ci benn at yàlla dogal moom ñu gis Tuuba Cheikh Mamadou Amine yàlla ko yàlla doole ay leer yàlla ko yàlla doole ay leer ñu teg ko ci wetam muy taxawu daayira yi at moom nag mu dajale ci suuf lañ ci dajale dem na ci 1,4 million mu seetlu ko ci ñaar fukki daara ak ñeent ci at moom ci loolu nag moom lañ topp at mu ne mu yokk dolliwaat na juróom million def na fukki million bi daan ba ren ji ak si nit ñaar fukki million ak juróom jàppale nañ ci itam bu jëkkoon ñaar fukki daara ak ñeent tegaat ci juróom fukki daara ak juróom tegaat ci téeméeri daara ak juróom-benn fukki juróom-benn tegaat ci yéen daal di 400 ba 430 450 daal la ñu mujj daaw demoon 435 ak moom doon yokk tuuti daal waaye ren nag yàlla dogal na itam ñoo ngi sant yàlla ci ak jàppaleem yokk na bu baax ndax ren ji yokk na ci téeméeri juróom fukki ci 450 yooyu mu dem 605 liñ ci jublu itam mooy dellu maanaam sant Sëriñ Tuubaa rek la sant Sëriñ Tuubaa teraangaam yi ci noonu xamuñu luñ ko mën a sant xanaa seet dara loo xam ne ci liñ gënoon a bëgg la rek ñu ne ca di ca ngar-ngari rek loolu mooy sama pastef loolu lañ ci yéene bi ci des itam sama digg ak bokk jullit ñi la ak bokk taalibe yi ndax teraanga yi Sëriñ Tuubaa yi ci man kat ci taalibe la ko jaarale kon nag seet loo xam ne itam wóor nañu ne seen njëriñu ëllëg nga ca seen ñàkk waroo nga ca li seetu Sëriñ Tuubaa ma nga ca loolu moo tax ma tànn lii ndax wóor na ma ne ku ci nekk yaa xam da ngay jàng wala ngay jàngale wala nga jàppale koy jàngale ngërëmu Sëriñ Tuubaa rek ci nekk nag ma waxal bopp ne téere yàlla mooy sama tool ku ca nekk boo ko yëgee ak boo ko yëgul gërëm naa la bon nag loolu mooy sababu ñaar yooyu la di ngeen ma ji ci teranga xaw ma lu ma leen mën a faye lu wutal leen lu gën a jege maanaam ngërëmu Sëriñ Tuubaa te moom gisuma lu ci gën a yoonu ci gën a gàtt gi bon nag maa ngi leen ci woo bu baax te di leen ci soññ niñ koy defee itam ayul itam ngeen xam ko damay def saa yu dajalee yëf yi dama am commission boobu ke jiitu ci maam Mor Jaxate maam Sëñ Fallu sëñ Mourtada Fall bu Woro ma nga ca ak Cheikh Ibrahima Sy moom itam ku ci nekk dama laa natt ba xam ne lii ma bëgg lii ma nekk yaa ma gën a bëgg ma tànn leen nag ba nag léegi saa yu ñu demee ba moo doxantoo ba li may am ma am ko danaa ko ñëw def génn relais ba takku ci seen loxo ne leen lii lañu am tey bu ko defee bu ñu mën a dimbale fukk waaye xas bu dugg itam dootoo génnati daara xas bu commencé di la jox moom dootuñu ko bàyyi léegi nag day lu ñu am rek ñu yokkaat léegi nag ñoom ñooy xam ne nangam la ñu war a nangam li ñoo ci yokk kenn ci ñoom ku nekk itam kuy déclaré dara itam da nga def ci ñoom ndax si maam moom la suñ Sidi Maxtaar jël liggéey daaray Tuubaa yi ci loo xam la ko bàyyi bon léegi problème maanaam yitte ji ñu fa am ñoom dañ ko koy déclaré bu ko defee bu ma ñëwee sama lii ma dajale ñu xool ñu daara sàngam da ñoom soxla nañ mbaar wala daara sàngam soxla nañ wala daara sàngam soxla nañ ku leen defaral lii buñ
séddalee enveloppe bi ba noppi itam ñu jël ci daal ab lim tasaare ko ci ñi nga xam ne ñoom dimbalee ko dimbal yu mag ci ñi nga xam ne ñoom ñooy daara yi ñoom sax liggéey bi itam dañ ko teg ci maanaam doxaleenu Cheikh Mahamadou Mourtada liggéey bi lislaam rek lañ ko def séddale yemale ko ci murid gi ci ñaan yaa ngi ci biir xaadir yaa ngi ci biir koo xam ne yaa nga yor daara rek ndax surtout am waxoon ne toolam ba kon nag képp ku ci seen ko di ca bay itam noonu lañ koy dox ay dem na ba Mauritanie dem na Gambie yaatu na lool Casamance waaye Casamance Sénégal la waaye lii daal lañ nekk di ci wooyatu nag bokk taalibe yi ñëpp xam ne itam ab murid dama leen di tooñ dama ab murid di noppi comme du ngeen noppi moom seet dara loo xam ne wóor na leen di denc la boo xam ne moom ngis tal mënu cee nekk ndax kenn ku ci def sa dërëm kuñ ko jox mën a xam ne xanaa man lay doon te man dama ko jàllale man lantinoor bi laa waaye ñi ngi koy jox ñëpp kenn xamul ku leen ko jox kon nag loolu moom yoonu ne seetle bari wutu gis yii daal mooy li nga xam ne ci lañ ci toll ko ubbi nañ ko compte banque wutal nañ ko tur maanaam fondation lañ ko tuddee ñu ko tuddee Manahil Safia ak xayriya di daameel madaris alquran xam naa ku ko jàng ci kaw donc da nga ko sëñ Saalix sëñ am ko dana ko wax ci tubaab waaye loolu la dañ ko royee ci xasaayid sëñ Tuubaa gi nga xam ne da ko am na xasaayid Manahil Safia la noonu la ko tuddee ci loolu lañ roy itam di barkeelu ak di fas yéene di bokk ci mbooloo mi nga xam ne moom itam si tubaab wax na waccan bi jaayal Muntaxa xayaati riayatul Quran sil ayati yàlla dafa ñaan suñu borom ci barke bi Muntaxa mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàmm alquran mi nga xam ne mooy dundam gépp di sàmm alquran ñu bëgg foofu ci loola rek ak seet gërëm moom ci li nga xam ne moom la ci ubbi nañ ko compte banque dañ naan ko wan fi dana leer ci kaw ndigal danañ ko teg ndax liñ ko jëkkee liñ koy waxee noonu moom liñ ko waxoon rek waaye bañ ci ko yëgalee xalifa bi fi nekkoon nekkal fi Sëñ Tuubaa itam monsieur Mamadou Amine bi nga doon ay leer da ca biig lool ba bind ab bataaxel yëgal ñu ko ba mu leer tegu ci itam dolli ci itam jël ab million am jox ma ko moo ko bokk ci liggéey bi loolu ak soññ la ndigal la li ma ñëwee ba ci Sëñ Maxtaar dem ba ma ko woon tamit wéyal naa ko rek moom loolu mooy aw waxin kon nag ngeen xam ne def ma ko ci si Muntaxa ba ma ko nettalee lii itam moom itam dafa ma si yow dañ laa liggéey loolu kon nag lii ba lu ci nekk jar na ñu ñaan ci maa ngi ci woo jullit ñëpp waaye di ci woo taalibe yi nag nga xam nañ ne lépp loo xamante ne toll suñ ci wàll moom moo di ci war a jiitu ñoo ko war a bay ñoo ci war a nekk gërëm moom itam amuñu li ñu sikk la mooy ngërëmul yàlla mooy ngërëmul yonent kon nag ñoo ngi leen ci woo te di leen ci sonn fépp fu ñuy demee tamit ñu yóbbaale ñu ay carte bancaire waaye ni ñu koy liggéey dañu ko sant daara yi dañu ko sant daayira yi fu daayira Sëñ Tuubaa nekk xam ne keesu Sëñ Tuubaa gaa nga fa ñu wut keesu alxuraan ndax mooy xaritam mooy soppeem mooy àndandoo mooy ndigalam ci yéen taalibe yi ndax moo dem ba naan ko moom murid bi yelloos far yi di ci laa wax ni dafay di si kon nag murid yi warugar la ci ñoom ñu nekk ci alxuraan boo ko mënti jàng itam nag boo jàppale ki koy jàng wala ki koy jàngale itam fu ñu jëm nga jëm fa yàlla ëpp na di taxale naan yow mi ñu jàngoo woon ëpp na loolu kon nag maa ngi leen ci woo ci bëgg ndax diine ba diine jeex laa bi rent rek bëgg naa ñu bokk ci jariñ bëgg naa ñu jariñ loolu njariñ li nga xam ne moom laa ci ñam ñun ñëpp ñu bokk ci taxam di ko bokk ku jariñam loolu mooy sama yéene ci yéen ci ñaari baat yi ma di ko wax benn bi dama sant Sëriñ Tuubaa ci ma koy def delloo njukkal terangam ji ma taral bi ci des itam ci ñi ma tarale mooy taalibe yi ñoom itam ma delloo leen njukkal ci lu leen gën a jegeel ngërëm ñaar yi ma am sa ñii itam dañ koy liggéeyee noonu la ci daayira yi la am te léeg-léeg itam ñu yónnee ay bataaxal bi ñi nga xam ne ay kilifa lañ te doon ay taalibe wala nit ñi def ko lu baax waaye nag li ñu ci yitteel dëgg daal bu ñu sañoon daayira Sëñ Tuubaa bu mu mënti doon ci àdduna wut fa kees ba waaye man ngir jàppale alxuraan maa ngi gis sant ay bokk taalibe yoo xam ne ñoo ngi ci Angleterre xamuñu moom mosuñu maa gis sax te dañoo dégg woote bi rek daal di ci bokk ne su bokk Afrique bi def nga xam dañoo dégg woote bi Mohamed rek doon ay jullit ñoom itam day noonu lañ ko doxale at bi ñu jëkk ñëw yónn nañu fi ñeent fukki delloowaat juróom-benn fukki dañ andi fi juróom-ñett fukki nag lu tegal lépp ñu ci kii bon nag ñi nga xam dañ ko dégg rek def ca loolu mos ñaan ñi nga xam ne jàkkaarloo ñoom itam ñu gën ci gën a
ñaan yàlla mu defal nu xel mu baax ba bu nit ki di wax bu woyofoo ne tam moom mu déglu loo muy wax bu ko dee jariñ mu jariñoo ko yàlla na yàlla defal tawfeex lii it mooy li ma leen am yéene ci njariñ yi ñu bokk ko te itam nii rek la maa ngi leen di sant di leen gërëm te woo ñëpp itam ko ni ci nit mën a bokkee rek na ko ci bokk am na ay kàddu barkeel léeg-léeg dinaa fu ma koy bàyyi waaye nag ci daayira yi itam nañ ko fonk ci daayira yi yàlla na yàlla dimbali ci sax sëñ sa sëñ Babacar yàlla nga ëggalal ñu wax ci firi baat yi ci nasaraan ba nga xam ne lépp arab la ko xam ak itam bu leeral ci asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. voilà ñu ngi sant suñu borom di wax alhamdulilahi rabbil alamin di jëli ci yonent bi ngeen ñu def sallallahu taala alayhi wa sallam dal itam di sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasulullah li nga xam ni moom la sëñ Bachir mu Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké wax mu Cheikh Khadim def naa leer na ndaxte sëñ bi li ko tax a jóg mooy liggéeyal maam ju baax ji Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ndax da ngeen ni wax nee na moom njukkal moom nee na moom teraanga ji ko Sëriñ Tuubaa defal moom li mu ko mën fay rek mooy aw cey yoon wa nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa awoon la Sëriñ Tuubaa bëggoon na ci di ci liggéey di ci bay di ci bay waaram Sëriñ Tuubaa nag li mu gënoon bëgg ci àdduna mooy alxuraan karim waaye bala may dugg foofu danaa wax sëñ bi ni ko lii nga seddoo muy liggéeyal sa maam ju baax yooyu mu ne bir ni incha allah dañ ci tonoo dañ ci bénéfice ndax Sëriñ Tuubaa moo wax ni gaa ñi nga xam ne lagg nañu lagg sax la wax gaawatu jëm sama liggéey ñeen na leen kër yi gën kër ci àjjana waaw ñi nga xam ne lagg nañ sama jëm sama liggéey fa lahumu diyaara sa jannati kër yi gën kawe ci àjjana ci diggu àjjana yàlla dañ leen ko def dellu itam wax ni fa kullu man xaddamani awzaara fa naji wax fi loolu awzaara képp ku ma liggéeyal baa nga ziar ma yàlla dana musal te jégal la say bàkkaar kon liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo fi nekk mooy itam li nga xam moo ñu mën a sauvé kon na la bir ni sëñ bi lii nga xam ne moom nga jógte ngir liggéeyal sa maam ju baax jooju ñëpp la waroon ndax koo xam ne ko boo ko laalee fol boo ko laalee jariñ kooku moom defe naa ne ñëpp la war képp koo xam ne am nga sax nga bopp tey nit war nga jublu ci loolu kon sëñ bi ndokk bi nga xam ne Mbàkke yaa ngi ci ba pare xiital ñu ci Sëriñ Tuubaa nag amuloon lu dul alxuraanul karim ndaxte moom rek moo fi mas def lu ñuy wax la maison du Coran daari kaamil jël ay nit yoo xam ni seen itte mooy di bind alxuraan suba ngoon ak di ko jàng sëñ bi yore leen seen lépp ba ci seen dépense kër ba ci xarum tabaski moo leen yore leen seen lépp ñu jàng téere bi ak di ko bind suba ngoon boo demee ci bind loxo ma ngi wax ni kitaabu ko diini wa huwa qalbi wa munisi hadani bil hadi wa nafsi bi zakka alquran mooy sama diine mooy sama xarit mooy sama soppe mooy sama wéttal fay ñu nekkoon di liggéeyal yàlla ca Gabon Mayumba nee na téere bi moom fa doon sama wéttal waaw nee na ba ma nekkee ci tumuraanke ga alquran laa daan foo ma fekk maa ngi yore téere alquran moom laa daan jàng moo doon sama wér gi demoon na ba alquran rek daan wér mën na mooy wérdam waaw téere rek boo xam ne sëñ bi wax dégg nga ni mu ko waxee nee na képp koo xam ne jàppoo ci alquran iblis ombat na la waaw kon alquran moom moo doon léppam yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa qabli kunta tabibi alquran mooy sama xarit mooy sama soppe te mooy sama docteur bi ñu digle lay yëf te mu tere kenn du ko gis Touba Gueye dégg nga ni wax ne ak Touba bu mel ne tey ni mel alquran moo ko ñëwal waaw anta sabili wa anis bi xutta fayiqal maxis bi xidmati ma res bi gis alquran mooy sama lépp man Xaadimu Rasuul kon téere boobu képp koo xam ne ba mën na njëkkoon bii dara sax tama sukkin comme ni ko waxee far xaadoo iblis ba nay dal xibaar képp koo xam ne newoo ci di jàpp alxuraan iblis ombat na la kon ndokk sëñ bi nga xam ne yow yor woowu nga ñal te itam yaa ngi ci xirtal kon nag sëñ bi li may wax ni annonce de la couleur annonce de la couleur mooy lan mooy kat woo nañu ci suñu njariñ lii nag képp ku ko dégg na nga ci taxaw lépp loo ci mën ci lu baax nga def ko ci ndax kat moom woowuñu
jël def ci poche am da koy distribuer daara alxuraan ñuy jàngal maanaam les maîtres coraniques ak itam lépp lu war ca daara yi ñoo xam ñu soxla ay toilettes wala seen mbaar ma daanu wala lépp lu fa soxla rek loolu maanaam loolu sëñ bi loolu ko tax a jóg te nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni métier bi gën ci métier yi mooy jàngale alxuraan te it yonent bi alayhi salaatu wasalaam dellu na wax ni lépp lu waay sos maanaam comme tey ji nga ji garab doonte faatoo nga garab ga ku ci kerlu yo di nga am yool di dana fekk sa bàmmeel. waaw moo nekk. waaw waaw. kenn mënoon ci moom waaye moom ndax yéeneen ci àdduna. mooy dëkk Tuuba doon ak suñu daara di jàngal alxuraan. si donc nee na lii moo daloon li sër àdduna loolu la bëggoon. xëy na cat ko jàpp ko loolu def. waaw nga xam ne li nga wax ne li gën ci yéen mooy ki jàngal lu xaw a. kër gi mu tax loolu moom nee na ci ay yéeneem àdduna. moom la dëkk Tuuba ci am na ko ci. ak doon na suñu daara fa ñu jàngal. xam nga moom li koy boo gisee it sëñ bi da tagg na alxuraan taggin bu yéeme da koy personnifier comme kuy wax ak nii def na xasida spécial ngir alxuraan min alxaq jaa alxaq bil xaq fi sax bi bi xaq ñu bii laa yoo am ne min sax bi kitaabun bihi narju min allah rahmatan yéen ma ne gu ma yaakaar ci yàlla ci alxuraan laa jaar dem naa sax ba bu ma jàngee benn ay alxuraan yàlla def faj sama aju ma taxa ci réew mi isa ma talaw na ay fus naa dina tafa xaar naa bii laax da tool no xàll na ay noonam itam ma ngi leen not ci alxuraan kër nee na itam ba ma nekkee fee ca gamam musiba yi lu mu métti su ma jàngee alxuraan rek yàlla fàttali ma musiba yi alors alxuraan moo ma daan dimbali ci lépp kon jaaltu kitaaballahi wérri ab tari dama ne ba moo doon sama wér ba mu nekkee ci gamam foofu kitaabun bihi masattu mustawiyan bi xariban wa ansani musibaati wal këbba ba ma nekkee ca tumaranke ba alxuraan moo doon sama wéttal moo doon sama lépp musiba yi sax ak yéen ma doon teg primaire yeeg yëpp alxuraan moo koy daan fàttali ndax moom jaar na ci tumaranke yu doy waar suñu tubaab yi nga xam tiim ak ay bayoon ak ay fetal ak ay xeej kon lii nu sëñ bi woo nañ ci jublu te góorgóorlu ci dem waaw daf ñu woo ngir kat ñu mën jariñ waaw lii nag ku ko dégg na nga ko jottali sa xarit wala sa mbokk wala képp koo yéene lu baax waaw ñu jàppale ko ci liggéey bi te it xam ne même sax dul dara nañ fàttaliku bàyyam bu baax ba sëñ Modou boo jëlee bu baax ba sëñ Modou Mourtala nga xam ne lii moo ko taxoon jóg lislaam rek moo ko taxoon jóg tey boo xoolee kër sëñ Tuubaa yi ci àddina ni mu tase nga xam ne kooku kat liggéeyam na saa yu waaw moom kooku liggéeyam na saa yu kooku liggéey bu sell la fi liggéey bu barkeel waaw kon nag na ci ñëpp taxaw jàppale ci sëñ bi def ci suñu kenn kattan ak suñu doole ku ko dégg nga jottali ko sa morom daayira yi njëw ko tas fu nekk ñu dugal ko ci internet bi itam PAMDEG dañu def numéro compte yi ci internet bi fu kàddu gi jaaree numéro compte baa ngi ci suuf ku ko gis lépp loo am itam bu fekkee ni itam bu ñu jaar ci daayira yi nga war sa ci compte boobu lépp dana ko def asaka yi lépp lu waaye am daal rek moom dana ko def moom daal ci gàttal waxtaan maa ngi ko léegi sëñ ma jaay sëñ ma ci sànq. man bu dee aajo lii ba taxoon Cheikh Mamadou Amine la te ay ñu jàng ko ñëpp dégg gannaaw bi mu nuyoo di salaamaaleykum wa rahmatulah yéen bokk jullit ñi bokk taalibe yi maa ngi leen di nuyu lu bari di leen sant bu baax di leen gërëm di seen taxawaay di leen yëgal na Serigne Mahamadou Bachir Mbacké Mourtada radiyallahu anhu moom nii maa ngi fedd leen digal lu jëm ci liggéey bi ma baaxoo daan ko liggéey lislaam muy hadiya yi nga xam ne bokk jullit ñi ak bokk taalibe yi ñoo koy dajale ci biir Sénégal ak bitim réew te mu jëm ci daaray alxuraan te lépp ñu teg ko ci loxoom di ko toppatoo kon képp gis bataaxal bi na nga xam ne am na ci ndigal bu baax a baax may ñaan lépp lu ñu ci yëngutu mu dëppoo ngërëmul yàlla jërë ngeen jëf. Alaaji Mamadou Amine. salaamaaleykum ñu ngi ziar di sant yàlla sant leen di sant Sëriñ Tuuba di sant sëñ Modou Bassirou ñi nga xam ne tey lii ñu def lépp daf ñu koy baaxee rek ndax moom ku ko xam ci daara ak alxuraan nga ko xam moom lay xëy moom lay gont ci la nekk naka jekk lu jiitu nii kon su yàlla dogalee ba muy yaatal ko ba affaire bi nekk international tey dafay baaxee nit ñi rek bëgg ñu dimbali te yàlla tax te li mu wax léegi moom lislaam a ko ñor
ndax lii amul murid amul tijaan amul leen l'islam ndax Cheikh Mourtada Mbacké même kër Sëñ Tuubaa yi ñuy wax sax moom daawu ko wax moom këru l'islam rek la doon wax kon nag bi mu yaatalee lii ngir yàlla ak yéen bi Sëriñ Tuubaa ak l'islam ñoo ngi ñaan lépp lu mu ci yéene yàlla na ko yàlla yeggale ci dara yéen bi barke Sëriñ Tuubaa ñu ne mën nu laa fay ndax lu mel nii ku ñu ci boole wax dëgg yàlla mën nu laa fay ndax mbir mi yaatu na yaatu goo xam ni yëngu na yëngu goo xam ni wax dëgg yàlla mënu laa fay ndax yow bu fekkoon ne yow sa mbiru bopp rek la kenn ku ne xam na ni ci daara lañ la xam ci jàng ak jàngale kooku moom boo yaatalee nii nag boole ci jullit yëpp tey yow fi mu ne dañ laa war a jox njukkal tey yàlla na yàlla yokk sa taxawaay yeggale sa yéene li nga ci bëgg yàlla na ko yàlla defal te defal ma ko ci dara yéen ci barke Sëriñ Tuubaa وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. Khelcom audiovisuel.